fi xanaa nga nekk fi bu ndaw. maaleykum salaam. waa jànk si loo de. sama xarit baa ngi nii. nama naa la. nekk si loo de. yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm waa. ça va. naka activité tey yi. nag maa teg ci wax. waaw xam nga waaj. yaa ngi si jàmm bu baax. namu naa la. maa la raw. xam nga waxtaan. bilaay maa la raw. sama xarit bi. yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm waa. daal koor gi. moom yaa ngi nii rek. naka jàll bi xale yi. ah gaale bi de moom day wér kenn fi nekk ma rek maa fi nekk. waaw yaa ngi mel. ah sama yaa ma lu mu fi toog bariwul de. bilaay mais mu ngi si jàmm mu rek. ci jàmm waa. alhamdulilah yaa nekk nii. man maa ngi nii. sama xarit bi. mais namu naa la de. namu la rek may naa def surprise ñoom seen yow laa si kontaan. da siy baax sax nga man moom duma dem fenn fii rek laay toog. dafay parce que boo réew moom da ngay toog seen kër. mais namu naa la nag. Bilaay maa namu kaay yi yow. fu mu toog. koor gi. koy kay. kay après ndogu bi la. mais loolu du dara saa nga jéggi cabaxal tuuti rek. day yàq ko. nañ ko jéggi di ma jóg tuuti damay nëmm yow. nañ ko muñ rek. xam naa ne yow moo yàggul. buñ ko doon yàggali. nii la de kër yi boo ñëwee fekk ñuy génn da ngeen di jàppale. man sama yoon si géew kër. lan waaw comme loo ci mën ah dafa ci plus ci photo ko maa nag sama ci photo man tamit ku nekk ak sa problème. ah loolu rek la. yow yow lu may da nga xam ki waaw sama mag la. sama la. waaw lu ngeen bokk. maam ñoo bokk ndey ak baay. mais kii defuñu sama nekk la. sama mag la. oh macha allah ko yàlla tàccu na leen. sama mag la mais defuñu nekk. sama bi de yow. maa dajee moom de mu may doxaan. du xaar. mais macha allah li ma wax si yéen yëpp. ah. bu dee noonu la demee moom yàlla tàccu na leen. waaw. wallaahi sama bi de yow xeeti doxaanam moo neex ñëw na daal di ma jaay am-am nee na moom yéen a moom stade dina ko seetaan sama. waaw jàkkaarloo instant bi kay. jàkkaarloo yooyu tamit. waay. sama kii bi de de lii la liggéey. nekk fi lu dul xëy. compté poto la paix. mu ne ñu ñëw mu stade. loolu doole ma xam naa am na leneen lu mu la jox. te suñu entreprise yi gën a mag ci Sénégal yi ñoo ko. xanaa ati bi ni taxawaal la. li nga doon neex ne monument bookaam bi jax sama bi de yéen a ko moom. waay. dafa neex. li nga ko doxaan ñu la jaay am monument bi. monument. exact. xam nga daal dafa gudd tànk nekk ca. waay. mais waxal rek. bu mag dafa boole. léegi jantal la ñuy toppee jantal jikko bu rafet moom la de. jikkoom moo ma neexul mais dafa boo waxal rek. waaw wax nga waa ji la nee nga jikko moo ma neexu. donc jikko la ñuy toppee nit. su si taatu si am am. Assane taw fee naka tuura bi waaw alhamdulilah léegi suur sant yàlla bu yaa koor gi waaw ñu ngi si kawam yaa si kawam waaw maa ngi si kawam de ah yow nag yaa si kawam waa ñun ñu ngi taxale rek de yaa ngi si weer wi wala waay man maa si weeru man bu ma orul jóg dañ may génn kër gi man joma nekk si man jooma nekk si yow si ah waaw wala sama copain de waay ah moom mbaa mu ngi góorgóorlu rek non sa waay kay mooy sa copain boobu am nga copain bu doy waar si copain bu doy waar nga am lu wax loolu barki Seydina ndax Muhammad moom jàmbaar la ndëkk de kan jàmbaar la jàmbaar ah yaa jàpp ni jàmbaar rek kooku nanguwul xëy nanguwul def dara mais loolu tamit avec saa nga neew kooku sa xarit la mais kooku yaa nga war a wax ak moom waaw loolu moom am na Dem moom naa moom. su doon ay waxay defar de jàpp naa ne comme baabu heure bii leneen la ñuy wax ah damay dëkk si wax guddee bëccëg matin midi soir mais baabu ma dul dégg lu nekk damay si waxtaan ak moom nekk gis nga seen kër lépp lu fa war a dee yow yaa ko war a rey ndax yow yaay taaw si lu mu bon bon tey fi tey mu say rakkameel si yow lay commencé dëgg la ndax lu si kaw bu dëngee rek si suuf moo lay may kon si kaw moo war a jóg si te jàpp naa ne lépp lu war a dee seen kër moom moo ko war a rey quoi dëgg la moom laa koy wax ce jour nekk Assane dëkk si yow lay rey ndax Assane moom mooy xale mais dafa da nga ko war a wan vision boo xamante ni tey fi tey day mën a xam fi muy teg tànkam mais chaque jour booy nekk di dëng la lu nekk nga dugg si jàpp naa ne kon Assane mën na def lu ko neex loolu laa koy wax chaque jour mais moom dina changer avec le temps. ah loolu de moom lu baax man de xam naa ne moom bu dee yàgg na say loxo rek gëm naa daal dina baax waaw loolu moom du si am. parce que man gis naa ni yow caaxaan nekkul si yow daal waaw loolu grand laay yow ku cool nga amoo benn problème
si mais xam naa après waaw yow affaire bi man bu ma demee dinaa waa moom waaw baax après moom dafa doy waar loolu waaw loolu ngay fexee def nag nga jéem a waxtaan ak moom xam ne àddina amul solo yéen a far yéen a bokk seen ndey seen baay ay waxtaan jël naa si defet dëggal man defet bi man méttiwu ma noonu sax mais defet bi ma jël si kanamu bu ndaw nii man looloo ma gën a métti nga xam ne kooku sama noonu la kooku defuma ak moom nen ba pare man toroxal sama bopp si kanamam nii am naa lu ma métti ak koor gi fu mu toll nii nga xam ne yoruma dara lan moo xew dara xewul. lan moo xew lu dara xewul. kon looy daw di ñëw fii mel ni ku tiin ni dara xewul maa ngi doon ak kañ am na lu xew kañ am na looy jéem a daw xam nga xool lan la kaay toog bi ci kii dara xewul. waaw ba pare nga naan dara xew lan la dara xewul. daa am benn gàllankoor ma def ko ci moom laay daw te sama far la woon te may nekk ak moom bëgguma ko woon dama ko doon baraan. ah da nga ko doon mbaraan waaw baax na léegi yow loolu lan la dama ngay laaxatu ni ñëw toog fi dama dem mu xàmmee moom gisuma man maa ko gis. day bañ moom mu xàmmee ma. waaw baax na xaama oo ko kañ wax ka ca gelwaay ni dimbale maa la ko jàpp. nooy bañee nit ki ba pare bëggoo ko naan da nga koy mbaraan di lekk xaalis mais tolluwaay la woon rek. loolu kese la. non kii dama koy oo nga naan bilaay bu ko oo jéggi. kii dama koy oo waa toogal dimbale ma loo bëgg naa la ko defal bu ko oo. lu ma bëgg ni ma ko defal loo bëgg naa la ko defal. waaw baax na jox ma 5000 bu ko defee du ma ko daal di 5000 bëri na fan 5000 daa bëri ay ay waaw toogal dinaa la ko jox. di ma jox 5000 dinaa la jox waaw jox ma 5000 dinaa la wéef 5000 loolu du problème. di ma ko def yoruma liquide dinaa la wéef 5000. loolu óorul de dinaa la wéef wéef ko 5000 léegi nii ma xool wéef ko waaw baax na waaw gis naa ko message bi ñëw na yow léegi sax yow am na lu ma la wax am na lu ma la waxoon doxaanoon naa la waaw nga bañ waaw. léegi doxaanaan naa la lan mooy da doxalaa naa 5000 ngay nangu force wala ma ookale waaw baax na buñ jógee si koor nga ñu commencé loolu du problème. amul jugee si koor yàlla tey la ñuy commencé waaw baax na yow bëggal rek. baax na amul benn problème. ok jugal damal si woon nii ngeen di def bëggoo leen nit ñi di mbaraan rek waaw merci beaucoup. damal si woon te sax waxuma loolu tey dinaa ñëw seen kër laay ndogoo incha allah waaw yow moo tax ji nga borom mi pexe ku ko yéene fande yaa say mujj waaye baabu moom lu mu xat nday ndogu loolu kenn mënu si dara maa ma dem retiré ji lii